الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bala ñoo dugg ci suñu tem dañuy laajte benn laaj lii ma yor ci sama loxo benn big la benn bi alquran kaamilu yàlla bi téere bi yàlla bi nga xam ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi li ma ciy laaj nag du dara ndax dañ ko war a mokkal dañ ko war a kii li ma ciy laaj benn mbir la rek benn point mooy ndax ki nga xam ne dafa faatu ñi jàng alquran ba mu mat sëkk ne moom lañ ko jàngal lu ngeen yaakaar yool boobu dina yegg ci moom wala du yegg ci moom dana yegg ci moom ngeen yaakaar loolu nag mooy li ëpp ci jullit ñi moom la ñu yaakaar mais séddalikoo am na ci borom xam-xam yi majorité bi ci borom xam-xam yi ñoom saxal nañ ne jàng alquran kaamil yi ñuy jàng te bëri ci Sénégal lool sa waajur bu faatoo nga ñaanal ko majorité bi ci borom xam-xam yi saxal nañ ne yool wa dina yegg te it dañ koy sukkandikoo ci alquran man waxi borom xam-xam yi sax ne kii wax na li kii wax na li kii wax na li leen atte ci ngay dem directement mooy alquran ak hadis dañuy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala ñoo ñëw ci alquran déjà alquran moom dafa sax leer nañ ñi ne nit ki bu faatoo war nañ koo mën a ñaanal kooku moom alquran da ko wax yàlla sax dafa laa digal ne sa ñaari waajur bu ñu faatoo wax waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira waqul yow yàlla moo ne la waxal lan la wax irhamhuma na nga leen yërëm ñoom ñaar kama rabbayani comme nañ ma yaree saghira ma nekk ku ndaw kon irhamhuma boobu ndigal la pour lan pour nga ñaan looy ñaan pour yàlla yërëm leen déjà kon waajur a ñene wala ñaanam ndax nag nga jàng alquran bii ba mu mat sëkk nga jël yool wa jox ko wala nga ne nga ñaanal ko yërmaane loola la am yenn borom xam-xam minorité wax ne loolu du nangu loolu du waxin déedéet en général ne deel bàyyi xel toujours ëllëg booy waxtaan ak doomu aadama yi dafa am masail yoo xam ne wuutee da cee am bu wuutee amee rek ne lii moo daal sama xel wuute bu amee borom xam-xam yi dañuy wax ne la inkaara fil muxtalafi fiihi masala boo xam ne wuute da ci am kenn jël benn version ci la ñuy wuutee mu jëfandikoo boobu yow nga jëfandikoo beneen bu kenn amatul droit daaj ji sa morom parce que wuutee moo am ci borom xam-xam yi déjà kii wax na lee kay wax na lee yow nga jëfandikoo li nga xam ne moom la diw sàngam wax kay jëfandikoo li diw sàngam wax déjà waruma laa daaj waruma daaj parce que xalaat nga jël ma jël xalaat moo tax masala boo xam ne wuutee am na ci rek te masala bi sax wuutee bi buñ ko doon balancé ñi nga xam ne ñoo dëgëral ne alquran nga jàngal ko kaamil ñaanal ko ki faatu ñoo gën a bëri téeméeri junni yoon te ñooñu boo xoolee na wax dëgg yàlla xadis bii ci suñu gannaaw daf leen a jàppale xadis bi lan la leen jàppalee yenent bi nee na ida maata ibnu aadama ida maata ndem dee na ida maata mooy lan kan moo dee ibnu aadama doomu aadama nit yenent bi nee na inqataa dog na lan moo dog ci moom amaluhu liggéeyam yi mu doon jëf yëpp dog na waaye nag dafa am yu ñu ci settee exception dafa am illa min salaasin ndara ñetti mbir yooyu ban ak ban la bi ci njëkk mooy numéro 1 sadaqatin jaariya mooy sarax buy daw lan mooy sarax buy daw mooy ngay avant ngay faatu nga bàyyi fi benn kër ne kër gii dañ koy luyee lu mu génn rek nañ ko jox miskin yi nañ ko jox ñi feebar nañ ko jox taalibe yi kooku sarax buy daw la wala nga bënn teen wala nga ubbi robinet wala nga tabax hôpital wala nga def daara yooyu yëpp sadaqa la boo xam ne dafay daw fii ñi ngi koy jëfandikoo rek yool wi day yegg ci yow kon déjà quota la bu yegg ci yow liggéey baa ngay dem kooku yaa ngi commencé woon aw ilmin wala xam-xam boo xam ne yuntafau dees na jëriñoo bii ca xam-xam booba nga bàyyi fi xam-xam masalan nga wax loo xamante ni jàngal nit mu am xam-xam ëllëg muy joxe xam-xam kooka sa liggéey mi ngi continuer ba léegi wala nga bind téere ba fi wala nga def ay cassette ba fi wala nga def ay conférence ak loo mën di def loo xam ne xeetu xam-xam la rawatina xam-xamu diine sax rawatina mais xam-xam yëpp xam-xam bu mën a jëriñ doomu aadama rek nag dugg na xam-xam bu mën a jëriñ doomu aadama rek dugg na kon déjà xam-xam boobu liggéey la boo xam ne dafa continuer ci li nga def
bi ci ëpp solo nag nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy aw waladin wala doom saalihin bu yiw bu mel ni yéen bu baax doom ju baax boo xam ne yad'u lahu daf koy ñaanal day ñaanal waaye juróom yi nga xam ne ki nga xam ne faatu woon na kon ñetti mbir a ngi nii sarax bi nga xam ne da nga koo saraxe kooku mooy sarax bi mooy jëfi loxo beneen bi mooy jëfi activité jëfi projet yoo fi bàyyi mooy ilmin yuntafa bihi beneen bi nag mooy sa doom joo xam ne da nga koo yar mu lay ñaanal lammin dugg na dèjà borom xam-xam yi kon dèjà ñaan boobu nga koy ñaanal rek jàng nga alquran kaamil ba mu mat kaamil nga yaakaar alquran nga jàpp ne moo ëpp yiw ba nga jàngee alquran ba pare am nga ñaari option bu la neexee nga ne jàng naa alquran jàng naa alquran jaamu naa yàlla ba pare xam nga alquran jaamu yàlla la nga ne yow yàlla nag ci barkeem alquran bi ma ñaan maa ngi lay ñaan gannaaw jaamu yàlla bi maa ngi lay ñaan nga yërëm sama ñaari waajur dèjà da ngaa jaamu yàlla ba pare maa ngi lay ñaan nga yërëm sama ñaari waajur kon dèjà kaamil bi amul njëriñ wala sax nga ne yow yàlla ñaan naa la lii ma jàng nii soxlawuma yool bi soxlawuma ci dara dama bëgg lépp nga jël ko jox ko sama ñaari waajur boobu beneen njëriñ la ndax loolu dagal lu tax mu dagal mooy yenentu bi saxal na ci xadis ne képp koo xam ne da ngaa xaj màkk ne xajal naa ko sama waajur wa faatu dañ koy nangu képp koo xam ne da ngaa woor koor googa boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu koor googa dañ koy nangu dèjà xaj màkka jaamu yàlla yëpp a ngi ci biir booy xaj màkka julli woo képp koo xam ne julli nga sax ñaari rakka yooyu yóbbee nag sama ñaari waajur kooka yàlla du ko nangu mais alxuraan booy julli wala ngay xaj màkka julli nga ngay julli ci biir jàngoo faatiha ndax dañ naan ko xaj màkka gi dem ca xeer yi def nii dégg nga am war kaaba gi rek mais julli nga ngay julli alxuraan ji moom duñ ko nangu dañ koy nangu alxuraan ji ci yëmmi boppam dañ koy nangu gannaaw alxuraan bi ngay julli ci biir julli gi la yàlla di nangu dugal ko ci sa yoolu ñaari waajur kon dèjà boo jëlee alxuraan bi rek jàng ko nag war ko mën a jox sa waajur bu fekkente ne boo jullee dégg li wax bu baax julli nga jël yool bi jox ko sa ñaari waajur julli nga ndax dañ naan mouvement yi rek këpp gi alxuraan bi bokku ci moom la ñuy nangul sa ñaari waajur gannaaw nag dañuy nanguwaale fatiha bi di nangu saar ba nga jàng ci gannaaw fatiha bi kon dèjà boo demoon jàng alxuraan rek kon moo tax li sénégalais yi def ngeen fekk mag ñi di ko def lu baax la nit bu sa waajur faatoo saa yoo mënee chaque jour jàngal ko kaamil ñaan yool wi yow yàlla na nga ko yóbbul ci sa waajur boo mënee sax di wirdu saa yoo zikkaree def sa laa ilaha illallah yu bari ne yow yàlla yool wi yéene naa ko sama ñaari waajur allahumma balligh sawaba ma qara'tuhu wa nuura ma talawtuhu hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasila ila ruuxi nga tudd sa waajur man dama koy def dinañ ko def lu baax la yàlla may dégg topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh